dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News reddition des comptes bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo samedi tey ji benn fanweeru mars atum 2025 l'observateur xëy ca pôle judiciaire financier ne gannaaw ba ñu leen yóbboo kaso Farba Ngom ak Tahirou Sarr seeni compte teg nañu ci loxo journal bi ne wuute gu rëy nag am na ci koppar ya ñu ne moom la ñu fekk ca yooyele compte avocat yi Farba Ngom weddi waay yoon ca la ñu ne moo nekk ca compte Farba mooma booba lépp journal di ñu nettali layu Tahirou Sarr ak garantie gi mu bëggoon def ci benn titre foncier bu mu am ca mbaan te njëkk li ñu xayma ko ci ñetti téeméeri milliards yu teg juróom-ñeent fukk ak ñeent source a ne Tahirou Sarr ak milliardam yooyaa ànd dem rëbës yéeni cabinet sagub fukki milliards ak benn ak ñaari titre foncier wala immeuble yim tegoon ci table juge bi nib garantie yéeni cabinet juge ba dafa gàntal lépp jox ko mandat de dépôt réew mi quotidien ne moo taxit Tahirou fekki na Farba Ngom ca kaso ba Les Échos gannaaw mandat de dépôt ba ne Tahirou Sarr face à son destin yéeni cabinet moo ne joxe na loo xam ne mat na ñetti yoon lañu koy toppe waaye lépp juge ba daf koo gàntal journal ba di indi leeral tey wax liy dëgg ci terrain wu mbaan booba mu naroon a garanti yéeni cabinet booba lépp terrain Cheikh Hamidou Kana ko moomoon yéeni cabinet Tahirou Sarr nag yokku na liste privé yi nga xam ne dem nañu kaso yéeni cabinet loola nag dana am ay njeexital yu rëy rëy ca liggéey bañ doon liggéey waaye it ña doon liggéey ak ñoom Tribune ne leneen ci njeextale ci tëjug Tahirou Sarr mi mooy junni nit ya mu doon jàppale danañu ko yëg lool yéeni kaay booba it yëgal ñu ne Tahirou lépp lu mu joxe ciy garantie juge ba daf koo gàntal jox ko ticket rëbës journal ba ne ma nga ca chambre 36 ga mu bokk ak Xaadim Ba l'évidence ne waaye Tahirou ku maywul du daanu moom kenn ndax yéenekaay boobaa ngay joxoñ ay fonctionnaires yoo xam ne ñi ngi ci suuf si gannaaw ba Tahirou Sarr demee kaso ndax lépp lu nu koy toppe tey yéenekaay bi ne moom képp defu ko am na ñu ne ci administration bu Sénégal bii ñoo xam ne ñoo ko yombalal yooyele njuuj njaaj libération ne loola kay sentif lijjanti na ko ndax trésor public ci boppam la joxoñ ca loola mu tuddee association de malfaiteurs ci mbiram téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom yooye yóbbu Tahirou Sarr ak Farba Ngom kaso libération ne sentif xamle na ni collusion daf caa am maanaam lëkkaloo diggante Tahirou Sarr ak ay fonctionnaires journal bi ne xaalis booba ñu ko doon viréel nag bu ko jotee moom Tahirou Sarr dafa cay defal virement ca saasa SCP Tidiania Dowuro Habba ak Canton Investment yéeni cabinet loola sentif nee na lu ñutu nañ ba xam ne lépp Farba Ngom ay borom ñu ne nag yoo yele xeetu virement ñu doon def mënees na koo jàppee association de malfaiteurs maanaam defkati ñaawteef yu lëkkaloo yéeni cabinet loola sentif nee na ay kilifa yu mag a mag ci réew mi ñoo ko sookee sentif it xamle na ne direction générale de la comptabilité publique ak trésor ak direction générale des impôts et domaines tontu wuñu ci laaj yamu leen doon laaj ba keroog muy joxe rapport am fukki fan ak juróom benn weer octobre atum 2024 libération ne moo taxit Tahirou lépp lu mu joxoon juge bi nib garantie juge ba daf ko lànk yóbbu ko kaso laas ne cautionnement booba kay fi mu ne sax daa mujjee jur coow direct news ne coow li kay mooy Tahirou Sarr naka la mën a def ba dajale alal ju toll nii yépp ci fukki at alalam jooja ak njuuj njaaj gi nu njortu ne moom la def ci koppari réew mi yéene cabinet moo tax Tahirou Sarr moralement socialement économiquement kenn mënu koo défendre maanaam amul fu nit mën a jafandu ba layal ko ca le peuple quotidien APR naan lii ñuy waxal Farba yépp ay lay la lii dëgg mooy Ousmane Sonko ci boppam moo santaane ñu tëjal ko Farba Ngom te loola la ko justice defal ca Vox Populi APR ne Farba Ngom otage politique u régime boo xam ne la ma nga yank ca l'observateur waxtu woowa adjoint maire u Agnam bi ne dossier Farba Ngom booba dara newu ci c'est un dossier totalement vide mu ne ñi nga xam ne it caution bi Farba Ngom joxe yéem na leen dañoo xamut lu xew waaye adjoint booba moom Farba Ngom nee na ña ngay waajal tontu loo xam ne lu mucc ayib la ci singali Ousmane Sonko def Farba Ngom moom Farba Ngom Tahirou Sarr ak Lat Diop l'informateur ne ñoo bokk quartier VIP ca Rebeuss gannaaw ñooña la Dakar waa ngay laaj ndax du Abdou Karim Sall cay topp journal booba ne Macky Sall it mën na caa topp ndax porte-parole du gouvernement Moustapha Ndiek Sarr xamle na ni Macky mooma dara du tee mu ñëw wuy si ci kanamu justice yéene cabinet justice lañ bëgg a doxal wala dañ koy dànkaafu ngir du xalaata del si ci réew mi ngir élection présidentielle bu 2029 laaj la wu samp fii ñuy am tontu li réew mi quotidien ne Moustapha Sarr daal moom yéegle na ni danañu porter plainte Macky Sall ndax moom porte-parole gouvernement bi nee na Macky chef de gang bi lii xew yépp tey ca lu réew mi Macky Sall ne ca bopp ba tax ca Vox Populi Moustapha Ndiek Sarr ne Macky Sall mënta bañ a taxaw ci kanamu justice bu Sénégal ndax lii xew yépp ci lu réew mi cat ba cat boo ko xoolee Macky nga fay gis xët gu njëkku la quotidien it Macky Sall lañu fa gis booba lépp journal ne sale temps annoncé yëgaleenu noonu topp gi porte-parole gouvernement ne danañu ko topp njiitu réew ma woon léefo ne Moustapha Sarr kay daa tëj gémmiñu Macky Sall gannaaw ba mu yëkkatee kàddu ne liñ koy waxal yépp ci rapport Cour des comptes beeg yorinam ci lu réew mi dara du
ci dëgg. L'Indépendant ne liy dëgg daal te leer nañu fi mu ne mooy justice bu Sénégal moom Macky Sall la teg bët. Libération ne keneen ku nu teg bët mel na ni mooy député Moustapha Diop yéene kaay booba yëgal ñu ne juge financier bind na ministre de la justice gannaaw càkkuteefu procureur ngir ñu mën a déglu ministre ba woon te Tabaski Ngom tudd ko ci coowal koppar gu nu lubal ca trésor public. Laas ne waaye li coow liy bari ci penc mi Bougane Gueye Dany kenn déggu ko ci yéene kaay bi ne moo ne moom Bougane nekkoon na fi sax daanaka activiste contre pouvoir Diomaye ak Sonko waaye tey yéene kaay bi ne kenn gisatut Bougane kenn déggatu ko. SAMES moom mel na ni dégg nañu wooteb Ousmane Sonko bi ndax wuyu nañu ci yéene kaay bi ne pacte de stabilité sociale bi mel na ni léegi mu sotti waaye waxtu woowa it lañu boobale bi yéene kaay di xamal ne ministère de la santé dàq nañu fa téeméeri nit ak juróom fukk ak juróom benn. réew mi quotidien ne loolaa nga tukkee ci audit bi ñu doon def ci personnel ministère de la santé. Walf Quotidien ñoo ñay ñàkk seen xëy la yitte woo yéene kaay bi ne la nuy dund tey moo raw jahannama ndax seeni njaboot dana tas banque yi di leen toppee bor seeni njaboot mënatuñu jàng ñenn ñi sax dem bay am dépression yéene kaay bi wàññi ci liy tolloog fukki junneeg ñaar ci juróom benn weeri Diomaye jiite réew mi. journal bi ne ci gannaaw benn nit bu ñàkk liggéeyam boo gis xamal ne ñaar fukki nit a nga ca ñoom itam nar a nekk ciy jafe-jafe ñaar ñu dund loola di ca indi seede ca boobale bi yéene kaay ne jafe-jafe ya ak métit ya foo ko natt weesu na ko njombe ji Sénégal def digganteem ak Qatar yi lii quotidien foo ko natt weesu na ko. journal bi ne bourse de gros calibre booba ku mayuwul dana merloo émir bi. journal bi ne ndax Sénégal dafa jaawale drapeau Qatar ak Bahreïn yéene kaay bi ne photo booba ñu wesaare ci réseaux sociaux yi daa choqué waa Qatar ndax ku xam ñaari réew yooyu xam ne dañuy wujjee gu rëy ci wàllu pétrole. Yacine Fall yéene kaay bi ne xam le na ni it ministre d'état bu Qatar la dalal journal bi ne te ab secrétaire d'état la dalal yéene kaay bi ne loola nag ku mayuwul mën naa xajamal diggante Sénégal ak Qatar. Sénégal mi Sud Quotidien ne amati na ñaari weer ndax koor gi yéene kaay gi ne tey jii am na ñu ko tàmbali am na nit ñu koy door ëllëg. Vox Populi ne Sénégal kay mën nga ba tey ci xaajaloo gënu ko xamee enquête moom dinu xamal tension bi ci marché bi ak ndorteelu koor gee karam bi ñëw yéene kaay bi ne foo laal day metti diggante Dakar ba Matam jaar Ndar Thiès ak Kaolack journal bi ne njëkk yépp a yokk ki ne la moom Le Soleil ne génération yi fi jaar yépp baatam jaar na ci une voie qui transcende les époques yéene kaay bi del see noona ci jaar-jaaram ak wayu démbam yi wéy di doon njàngale ba tey ñun ñu taxaw ca loola tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee altine inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.